wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi leen di ziara yéen ngi ànd ak seen soppe seen xarit Oustaz Ndoye. tey nag ñu fas yéene jël suuratu zalzalati bismillahi rrahmani rrahim iza zulzilati al ardu zilzalaha إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها mbokk yi ñu yem fii ci aya 5 aya numéro 5 ñu yem ci ñu jaarat ci ni nga xamante noonu ngeen ko war a mokkale noonu ngeen ko war a tari soo leen ko ijjee noonu di boole baati ndànk-ndànk ngeen ko war a nag jàngee nag comme nii moo koy jàngee noonu ngeen ko war a mokkale noonu ngeen ko war a tari bismillahi rrahmani rrahim iza zulzilatil ardu zilzalaha وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها صدق الله العظيم mbokk yi kon ñu yem foofu léegi nag ñu bàyyi loolu leen xel nag soo leen koy mokkal nag loolu ñu wax naan ay iza zulzilati al ardu non da ngeen di wax iza zulzilatil ardu da ngeen koy boole loolu dar si passé doon naa leen si bàyyi loo xel ba tey fii nii wa axrajati al ardu non doo leen wax loolu da ngeen di wax wa axrajatil ardu moo tax vidéo yi di leen ko diglu ba mu jeex yenn saa yi nit dina tari nga xam ni kii nii ni mu ko mokkale na ko par erreur ndax digluwul vidéo ba mu jeex moo tax mu am nu mu ko mokkale léegi nag ñu am foofu allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ku bëgg cours en ligne nga envoyé ñu message 70 408 64 95 si WhatsApp